Cheikh Abdul Qadir ay imaam fa yàlla moo matit imaam fi diinillahi sun imaam indal ilah mooy akbari. Cheikh Abdul Qadir Mbacke nekk jàmbaar ci toolu islam gane àdduna ajuma yemook ñaar fukk fan ci weerum novembre atum 1914 foofee ci Touba Ndam daaray al alimul xabir waajuram bu góor moo nekk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul waajuram bu jigéen soxna Aminata Bousso gannaaw ba mu gënee àdduna moom Cheikh Abdul Qadir Mbacke la ko tedd ki jox ndigal maam Ceerno Ibrahima Faati ngir mu duppee ko Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moom ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo ko dalal alquranu karim gannaaw bi mu jébbal ko sëriñ Ndaam Abdourahman gannaaw bi mu jox ko sëriñ Mbacke Bousso ñu jox ko sëriñ Birahim Ndiaye gannaaw bi nag la jaar ci loxoy sëriñ Hassan Bousso jànge fa mboolem lu aju ci wàllu xam-xam gannaaw bi fi ku tedd ki bàyyee ko moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Abdul Qadir jël léppam taqoo ko ak jàmbaar ja sëriñ Moustapha Mbacke Al Karim moom mi njëkk a nekk xalifab Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci kaw suuf moom sax sëriñ Moustapha Mbacke Al Karim moo ko jox ndigal ci mu sant Touba Bagdad gannaaw bi nag la taqoo sëriñ Fadlu Mbacke nekk noonu mu tàqoo ko sëriñ Abdul Ahad Mbacke ba mu jox ko ndigal ci mu sanc Touba Bustaan nekkoon na ku ragal yàlla ku gëmoon suñu borom subhanahu wa taala ci ay dogalam nekkoon ku yërëmoon mbindeef yi ci kaw suufu daan dundal alquranu karim daan dox ci sunna ak lépp loo nga xam ne moom la borom bi diglee daan na ko def kemtalaay kàttanam moom Cheikh Abdul Qadir Mbacke gannaaw ba mu tàqoo sëriñ Abdul Ahad Mbacke ci la ko def mu nekk imam ci jumaa yi Touba jiite na fa lu ëpp ñaar fukki at ak benn rek la fi daal di wute la ko waraloon nag mooy jàmbaar ja sëriñ Abdul Ahad Mbacke moo ko joxoon ndigal ci mu ziyaar ji Makkatal Mukarrama daal di aji ci atum 1976 ànd ak ay mbokkam gannaaw bi fi ku tedd ki bàyyee ko sëriñ Fadilu Mbacke moo ko daal di taxawu nekki noonu sëriñ Abdul Ahad Mbacke moom sëriñ Abdul Qadir Mbacke nekkoon jàmbaar nekki noonu nag moo nekk ñeenteelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci kaw suuf moo ngi toog ci xalifa gi ci atum 1989 ba 1990 yàggul noonu ci xalifa gi at rek la fi am ak ay weer daal di wuy ji boromam dimanche yamook fukki fan ak ñett ci weeru mai ci atum 1990 ak dundam lépp ay atam tolloon ci juróom-ñaar fukki at ak juróom-benn moom rek la fi daal di am wuy ji boromam jàmbaar ja sëriñ Abdul Qadir Mbacke di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ku texe na te ku ko gis yi texe na ku jëf ci moom it texe na moo doon imaam jëy ak bari